aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokkum jullit ñu ngi ci yéen bu baax a baax Yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit dëgg-dëgg mooy jullit boo xam ne dina amal njëriñ aw xeetam. ñun nag si tànk yoo lañ sàqu si nekk ndax ñotti nañ ni ñu jàng anglais bari na ñu jàng français bari na waaye amaan na am na ñoo xam ne yàlla da leen nattoo ñoom langue yi ni comprendre guñ ko wala xamuñu li ñuy tekk. ñu yéene woon tamit ñu ne nañ si jël yenn ñoo xam ne ñun amaana yàlla xamal lañu tuuti si wàllum anglais wala wàllum français ñu traduire ko si olof, mais dañuy indiwale image bi pour nit ñu xool ko. En général su nekkee dañoo juum ñoo xam ne dañuy commentaire wàlle si ñu gis juum yooyu ndax nit ku nekk day juum, mais ñu gën si ñuy juum mooy ñuy jéggalu suñu boroom. te thème bi si loolu la centré wu mooy astaghfirullah ni si Yonent bi wax mi nii mooy bii tamit mooy benn application bu am solo tamit maa ngi koy digal mbokku jullit yi mooy askar ak dua. askar yaakaar naa ni nga ko bindee AZKAR, dua DUA dañ ko bindee, mais format anglais la nag mais nekkul français ko waa anglais la, mais traducteurs yi moom bëri na fi application yi traduire ay dua ak ay zikar daal mooy yoo xam ne en général soo xëyee noo war a wax ngoon si loo war a wax. nag yàlla mooy ne dee leen ma zikar suba ak ngoon, dee leen zikar si turi yàlla yi suba ak ngoon, te dee leen ko si turi yàlla yi ndax moom ma yor turi yi neex yëpp macha allah asmaa al husna. te tamit ñu ñëwaat si intérêt wala njëriñu astaghfirullah. bu leen fàtte tamit am na yeneen yu ñu dugal si suratu nuux ba Yonent yàlla nuux di diggal aw xeetam ginnaaw ba ñu mooy yàlla suñu borom. yàlla lu leen wax yu bari defuñu ko, ne yéen sama peuple daal jégalu leen seen borom ndax suñu borom de mooy jégala fan bu mag bi, ndax mu yónnee leen ay xewal yu bari yu si mel ni taw bu barke, yu si mel ni ay ñu amul doom am doom, yu si mel ni ñu amul wàllu xewal daal ñu am ko. bii nag dafa mel ni da koy firndeel daal ginnaaw Ibnu Abbas moo ñu ko nettali radiyallahu anhu. ñeenti version français xam naa mooy gën a arrangé gars yi. fii nag mooy kii rek astaghfirullah mooy li muy signifie quoi, mooy je demande à Allah de me pardonner, mooy maa ngi ñaan sama borom ngir mu jéggal ma ngir yenn matadi yoo xam ne man damaa ko def, te xam naa ne nit dong la, te xam naa ne suñu borom moo ñu wax jéggalu leen ma jéggal leen. bénéfice mooy mu wax nii rek mooy ginnaaw Ibnu Abbas radiyallahu anhu moo wax ni Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne si quelqu'un cherche constamment le pardon d'Allah, Allah lui assignera un moyen de sortie de toute détresse et un soulagement de toute anxiété et lui fournira de la nourriture là où il n'y s'attend pas. Abu Daawud soloon na ko, référence Sahih Muslim la, ak yu ñu recommandé yoo xam ne nit ñi ñoo recommandé rek pour ñu koy daal pour ñu koy gën a bëreel ndax day raxas xol. al kulub day raxas xol. yàlla mooy allah bi zikrillahi tatma'innu kulub, mooy su tudd yàlla si la xel li dalee doon subhanallahi allahu akbar alhamdulillah. yooyu noonu su nekk daanaa tiit, yooyu na war a wax sa xol daal, ndax xol parfois day jékki-jékki rek na tiit. waaw mais tiit yi nag dafa wuute. am na ñoo xam ne dafay tiit dara ngir ragal dara, am na ñoo xam ne dañoo tiit ci yenn bàkkaar yu ñu def diggante nit ñi wala diggante seen borom. tiit boobu nag moo ëpp solo nag tiit sa morom, nag yàlla moo ne bu leen ragal kenn, ragal leen ma. waaw firi bi nag leen rek mooy képp koo xam ne dafay faral di ñaan suñu borom mu jégal ko, yàlla dina ko dimbali jox ko benn yoon boo xam ne ay njàkkareem ay yenn yoo xam ne da ciy tiit da ciy jaaxle yàlla da koy teggil. te yàlla dina ko jox benn ñam boo xam ne wala ay dund boo xam ne moom du yaakaar ni sax waaw
day jékki-jékki affaire bi da koy bett daal, ay affaire yooyu da koy bett. kon ni ko yàlla waxee wa man yattaqillaaha maxrajan mooy ñoo xam ne ñoo ragal suñu borom yàlla dina leen betti xewal yoo xam ne duñ ko foggee. kon soo seetloo xadiis yi ak alxuraan nii lañ def daal, dañuy dugalante. waaw parfois yàlla day wax day wax tuuti rek yeneen sallallahu alayhi wasallam mais day ñëw da koy gën a leeral, wala yeneen bu wax mais alxuraan day ñëw di ko gën a leeral. Complémentarité la, waaw mottalante la, mottalante moo tax mooy jullit ñi dañoo war a mottalante na ñëpp motuñu. bu leen fàtte imam Malik mooy jàngal imam Safi jàngal imam Ahmad, te imam Malik ak imam Safi ak imam Ahmad ñoo ñëpp ay écoles yu mag lañu yor, mais du ñàkk ñu am foo xam ne dañoo complémentarité, am na foo xam ne dañoo xaw a tamit divergence. mais maanaam wax ma divergence kon divergence nii rek, mais divergence ci wàllu xam-xam. kon soo leen seetloo xama Fatiha farata la si ngir yëpp, mais imam Malik moom dafa wax ni Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin la commencé, ñeneen ñi neen déedéet ndax dañ cee war a commencé bismillahi rahmaani rahim soog a seet teg alhamdulillahi rabbil alamin. wuute yi rek bëri na, waaye yëpp soo seetloo ñoom ñëpp ci alxuraan la ñuy référence wala si sunna, te ñaar yooyu ñooy meilleure référence. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy bañ a guddal vidéo bi rek, ñaan suñu boroom yàlla na doon njëriñ si ñun ñëpp macha allah, te bis bi nga ko commencé yàlla nañ dee gis njëriñ bi, te yàlla bu nga ko jàmm si ngir njëriñ mais yàlla nañ ko jàmm ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala. amam fayam ëpp na fii si àdduna, ndax ay yërmande yi bëri la yor, waaye benn rek la fi wàccee, te yeneen yi si des yëpp ngir yomal xiyaam la. kon yàlla nañ si bokk incha allah. fi amalillah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.